li ci gën a fees. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar. ay mbir yu doy waar lañuy nemmeeku fële ca Zimbabwe muy ay nit yoo xam ne dañuy jàpp seeni baaraam di ko dagg di ko jaay ngir lan alal. bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne jot nañu ko ñuy wax ne ñoom seen dëkk dafa ndóol ba tax ñuy jàpp seeni baaraam di ko dagg di ko jaay mu nekk loo xam dafa dox lool nag ba tax ku nekk di jaay say baaraam ngir mën a am alal. bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar ba tey yi nga xam ne jot nañu ko ñuy wax ne nag bu dee baaraam bu mag bi nag ñu ngi koy jaayee $40,000 ñu koy xayma ci suñu koppar mu mat 22 millions muy $20 millions ak ñaar. bu dee baaraam bu ndaw bi nag ñu ngi koy jaayee $20,000 ñu koy xayma ci suñu koppar mu nekk 11 millions. nekk loo xam ne nag lu ñaaw la nekk loo xam ne nag ak yàqute gu rëy la ci àdduna bi ndax bu ñu demee ba jamono ji nga xam ne jamono ju métti la ku nekk jël sa ay baaraam di ko jaay ngir lan bëgg am alal. kon nag ñu ngi egg ci jamono ju mujj ndax gis na lu nekk te à chaque fois ñu gis lu gën a doy waar. leneen lu bees ci xibaar yi muy Marichou ak ki nga xam ne mooy Billy te ñu nekkoon ci benn série boo xam ne ñoo ci bokkoon nekkoon ca muy série Pod et Marichou ñoom ñaar nag dañoo mujjee marié. loolu nag mel na ni bettul ñu bëri ndax seen diggante ñoom ñaar amoon na coow lu rëy lu ci xewoon. ñu doon wax ne Billy ak Marichou ñoom ñaar dañoo seqoon ba doom susu seen diggante. loolu nag daal di juróon coow lu rëy ci Sénégal ba tax sax Billy moom génnoon def ab vidéo di wax ne Marichou ñoom ñaar sequñu dara. loolu nag tey bu ñu gisee ñoom ñaar ñi marié day mel ni kon loolu lañ doon wax kon nekkul dëgg kon nag nañ la ñaanal yàlla barkeel seen sëy te musal leen ci cat te defal leen njaboot gu barkeel. mbokk yi lii moo gënoon fas jox leen dig daje beneen incha allah.